dundu leen koor gu neex ak Boustan ca Kanam TV. Boustan ca Kanam TV moo leen di ñaanal kooru jàmm. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadil makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi ddin. mbokki jullit yi ñuy déglu di ñu teewlu mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaara te di leen dokkeel ci weeru tedd wi di leen wax ni assalaamu aleykum wa rahmatullah. ginnaaw xajjatul wada bi ba yonent bi dellu si Medina ba toog ay weer yu néew la toog daal di yëg tawat gi nag ci mettu bopp la tàmbalee di gënti metti muy gënti tar. yonent bi dafa amul woon benn néeg bu mu féete dëkk fa ci néegu soxna yi la daan wër ku si moome rek mu féete foofu ci bis boobu, waaye lépp ak maandu teem fu mu war a dem dina direeku ba àgg fa. waaye bi mu demee ba mettit bi tar ci moom lool mu diisoo ak i soxnaam ñu ni ko yow yonent bi yàlla bi fu la si féete rek fu la ci neex rek mën nga faa féete. mu tànn néegu soxna Aysa mu koy toppatoo ci tawat jooju nga xam ni fa la mujjee toog bàyyi bàggante yim doon jaabante ci néegi ndax dem na ba àttunatu ko. waaye tawat gi di gën a tar di gën a metti. Abdullahi ibnu Mas'ud moo ngi nettali ni mës na ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu fekk ko ci tawat jooju, waaye bi mu laale yaram bi mu tàng lool tàng jër. ma ne ko yow yonent bi yàlla bi tàngoor nga tàngooru metti waay. nee na mu ni ma waaw man ndax sama tawat day mel ni tawatu ñaari nit ci yéen. ma ne ko kon xanaa ñaari yoon nga ciy am. mu ne ma waaw giñ naa ko ci sa borom ma yor sama bakken de amul benn jullit boo xam ne feebar dana ko dal wala leneen lu koy metti ci ab xolam te du yàlla sippil na ko ay bàkkaar ni muy sippee xobi garab yi wow. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàkkoonteel mettit yooyu lépp nekk ci kanamu soxna Aysa. dem na ba soxna Aysa balaa dafa mujjee neex ci moom ngir li mu gisoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tar ci moom loolu. ba soxna Aysa ni man de su ma gisee ab jullit yàlla teg ko balaa bu tar dama koy ñëwee ngir li ma gisoon balaa tar ci kaw yonent bi. tawat bu metti bu ma ko gisee mu dal ab jullit dama koy ñëwee. noonu la feebar bi tar ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu joxe ndigal ni nañ ma indil ndox ci juróom-ñaari teen yu bokkul. bi ñu indee ndox mi mu dugal ci ñu mel ni ab paan ba soxnaam suñuy wax soxna Xabsa moo ko moomoon. nee na di ko sotti ndox mi ba mu ne xasbukum doy na. waaye nag bi mu ko sàngee ndox mi mu yëg oyof ci tawat jooju daal di génn. bi mu génne moo ngi takk bopp bi ba mu dëgër ak morso. mu daal di génn julli jiite mbooloo mi daal di waxtaan ak ñoom jéggalul ñu dee woon sa xare bu xat daal leen di ñaanal dénkaan ni leen na ngeen fonk waa Lansaar te mooy waa Medina. mun leen yéen muhaajiroon yi yéen de jamono ju nekk yéen a ngi dolleeku Lansaar yi duñu dolleeku nu ñu meloon rek la ñuy mel. te na ngeen xam ni Lansaar yi de ñooy sama walis ñooy sama dencukaay. kon na ngeen leen fonk te wormaal leen te teral leen. foofu la waxee ni nag ni leen jamono boo xam ni jaam boo xam ni yàlla def koo tànnloo diggante àdduna ak la nekk sa moom mu tànn la nekk sa yàlla. bi mu waxee loolu bi mu waxee baat boobu Abubakar dégg lu mu jubloo wax mu daal di xam ni moom yonent bi boppam la jubloo wax. mu daal di jooy yu tar lool moom Abubakar ni ko wallahi jote nañ la sunuy baay jote la sunuy bakkenu bopp. yonent bi junj ko ni ko Abubakar toogal sa place daal ni bis mi ki tey mboolem porox
ndoll yi nekk ci jàkk ji nañu ko sakk yépp ba mu des porox ndoll bu Abubakar ndax xawma ku ko gën àndaale ci man. daal ni man de bu mu nanut ab xarit de ci jaami yàlla yi de kon Abubakar mooy doon sama xarit. ci la wax ni na leen jiitu woon de dañ daan def bu seen yenentu faatoo mbaa seen nit ku baax ñu def seeni bàmmeel muy ay jàkk, waaye yéen de li ma leen di digal mooy bu leen def mukk bàmmeel muy ay jàkk, ñu tere naa leen ko. loolu yenentu bi ci tawat jooju la ko waxee bi mu demee ba mënatul dem julli ji, daal di wax ni nee leen Abubakar mu jiite nit ñi. soxna Aysa ni ko yow yenentu bi yàlla bi, Abubakar de dafa néew kàttan te it xolam dafa gaaw a jeex te it kuy gaaw a jooy la buy jàngal Alxuraan, te ngaa wax keneen mu jiite nit ñi. mu ne ko nee leen Abubakar mu jiite nit ñi, yéen de àndaale bi Yuusuf ngeen. waaye soxna Aysa nee na loolu lépp lim ci jublu rek xam na ni fii képp ku fi njëkk a wuutu yonent bi ci kaw minbar bi di nga soof nit ñi. ginnaaw am na bis boo xam ni yonent bi dem na ba yëg kàttan ci boppam, daal di jafandu ci ñaari gaay ba àgg ci jàkka ja. boobu Abubakar mi ngi jiite. bi ñu gisee yonent bi muy ñëw, Abubakar bëgg aniyeer jàpp ne yonent bi day ñëw, waaye yonent bi junj ko ni ko toogal ci sa place. noonu lan lëngee yonent bi ba mu ñëw toog ci pegg Abubakar. bi muy julli dafa gaparu, Abubakar taxaw muy roy ci jullik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jullit di roy ci jullik Abubakar. demee nag ba dig ba gën a jege, mu dajale saxaaba yépp ci néegu soxna Aysa, daal leen di xool. bu mu leen xoolee ab rongoñum daal di tuuru, mu ni marhaban bikum, ni leen xayaakumullah, yàlla na leen yàlla dundal. rahimakumullah, yàlla na leen yàlla yërëm. awaakumullah, yàlla na leen yàlla tàppoo. hafizakumullah, yàlla na leen yàlla wattu. nafahakumullah, yàlla na leen yàlla yëkkati. wafahakumullah, yàlla na leen yàlla tawfiixal. sallamakumullah, yàlla na leen yàlla musal. hambilakumullah, yàlla na leen yàlla nangul. ni leen usikum bi taqwallah, ragal leen yàlla foo leen mën di nekk. maa ngi leen di dénk ragal yàlla, maa ngi leen di dénk yàlla, maa ngi leen wuutal ci yàlla, di leen wax ni maa ngi leen xupp ci yàlla, di leen ci bégle, di leen ci bégal. dama rabbi bina duri wa nixma rabbuna wa minhu saada qurbana qurba ridan wa karami